jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ngeen dañu seetaan fii ci Colobane Saloum ci daaray Alhaji Fallou Bousso Ousmane mbokk yi ñu ñëw fi ngir li nga xam ne moo fi am muy lakk goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci doomu aadama mu ne kon defoon fi daara joo xam ne fi la nawet njaboot gi nawet fi doon fi liggéey bi liggéey bi noppee nag ba ñu fab seenum ngooñ def ko ci néeg yi foofu fi lañ ko taale mu mel ne kon ngooñ mi lépp dafa tàkk ba jeex gis ngeen itam baraag bi ni ngeen ko jàkkaar dañ koo dagg xam naa am na lu ñu fi doon seet gis ngeen itam projecteur bi fi nekkoon dañ koo buddi dindi lampe ba loolu nag ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni bii seere la ci wàllu liggéey bi ñu bëggoon a xam rek lakk gi nañ la demee. jërëjëf sëñ bi ñoo ngi sant yàlla di sant di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba bu baax comme ni nga ko waxee nag fii daara Alhaji Bousso la wax dëgg yàlla muy jàmbar joo xamante ni dafay ñëw ñaari at ci ren mu fi doon daan doole di fi jàngal ay taalibeem ren bi ñu jàngalee ba pare bi mu noppee ci mbay mi nag dañu woon day toxal daara ji yóbbu leen fële ñu gën a sàkku xam-xam ba nawet ñu dellusiwaat bi mu ko defee jël na gerte gi waaye ngooñ mi doog fee defoon ci bataar suuf 8 mètres bàyyi ko fi bi ñu demee semaine rek lan ñëw dagg daara ji xam naa dañ fi doon seet ay matériel yooyu mais gisuñu ko fi waaye ngooñ moom heureusement muy fi ñu bàyyi fi woon fi benn projecteur ñu dindi projecteur bi dajji ko yóbbu ñu tegaat ci 3 jours ñu ñëw fekk ñu taal ngooñ mi ba mu jeex tàkk muy loo xamante ni bi nag lu ñaawlu la vraiment bëgg yoon def ci liggéeyam ñu seet daal fexe ba jëf ju ñaaw ji ñi nga xamante ni bi def nañ ko ñu fexe ba teg leen loxo ndax lu ñaaw la te sëñ bi wax di yàlla moom kenn xamu ko ci lu ci jaamu yàlla ak liggéey ba taxoon mu ñëw ci àll bi. ndax bi mu amee wax ngeen ko yoon. waaw wax nañ ko yoon man bi ma koy wax dafa fekk boobu ma génn mais heureusement ci la téléphoné gendarmerie ñoom itam ñu ñëw mais bi ñu ñëwee ñoom wax di yàlla ni ma gendarmerie waxee taxul ñu def constat bi ni mu waree ndax ñoom doo ñëw nee nañ fekk nu fi kenn moo tax ñoom mënu woon def constat bi loolu tam moom lu ma jaaxal la waaw. boobaag léegi waxaatuñ leen dara. waaw boobaag léegi tey bi ngeen waree ñëwaat fii demaat naa ci ñoom ñu ne ma ñun demoon nañ fa keroog fekk nu fa kenn mais man li ma leen waxoon rek mooy daara ji bi ma leen di woot nee naa leen kenn nekku fa parce que booba taalib yi dem nañ pour sàkku jowaat feneen xam-xam ci yeneen daara yi ñu tëjoon daara ji noonu kon nag kon bu ñu ñëwee duñ mën a fekk kenn damaa kon bu ñu ñëwee ñoom dañoo waroon def seen constat bopp rek waaye war noo xaar sax naan leen nangam ak nangam comme xamoon ne daara ji kenn nekku fi. macha allah kon mu mel ne kon ñi ngi toog ak waa commune bi ñoom it ndax lii biñ ko yëgee am nañ ci taxawaay ak kañ lañ ko yëg. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp di nuyu sëñ bi nag di ko masaw ndax lii lu métti la ñëpp ko xam nawet ak mbay nu mu méttee ak xam aussi ren nawet bi nu mu demee doyee waar liggéey ak ngooñ nu mu jafe ak lépp lu ci aju rek ak la lu métti la ñu ngi masaw sëñ bi loolu la laay njëkk wax si turu maire monsieur le maire nga xam ne moo ñu ilif ñun ñëpp di ñu yebal commission bi nag ñu ngi ànd man Assane Ka ànd ak ku ñu wax Mor Jabel Loum ñu lay wax dëgg yàlla dañ ko yéex a yëg mbir mi moom daanaka yéex nañ see jot moo tax aussi bañ ko yëgee it ñu ne kilifa yaa ngi ñëw ñu ne dinañ xaar ñu ñëw ndax ñu dañoo war a ñëw lépp lu jëm si territoire bi ñu constaté ko ñun aussi dañ ciy doy seere bañ ko yëgee nag lu mu gaaw gaaw woo nañ commandant brigade mais lim ñu wax def nañu man bu may def constat il faut fekk fa nit parce que bu ma amul nit mën poser question mën am ay éléments ramassé ko day jafe ci man mu ne nag loolu moo nekkoon jafe-jafe yi nga xam ne am na ko mun aussi gars yi bu ñuy ñëw dañu xaw a yéex na ko yëg parce que buñ teeloon yëg sax dina ko teel wax kilifa ku mel ne sous-préfet loolu jokkoon nañ ci voilà ba ngeen ñëwee ñun aussi en tant que représentant commune day ñëw ànd ak yéen constaté ko mais comme li ñu njëkk wax moom mooy defal sëñ bi ak masawu ko di wax aussi comme ni ko aussi di waxee lu mel ni moom bu amee rek dañu war a ñaan yàlla yoon wër ba am ki nga xam ne moo ko def ndax lii la ñuy wax crime lii crime la ndax yàq dund yàq liggéey tooñ la ak crime la donc li ñu wax nag bu fekkee am nañ ci ay début de preuve ak lépp lu ñu ci am gendarmerie moom xam nañ ne wax dëgg yàlla gendarmerie sénégalaise ñu xarañ lañ bu ñu amee bunt rek jàpp naa ne mën nañ def seen i enquête ba gis parce que yi def lii mën na def leneen moo tax aussi boo gisee crime ñu koy wër kii njëkk am day sonn waaye dañ ko war a jaar ci moom pour fagaru pour keneen kon nag loolu aussi ñu ngi koy ñaan gendarmerie te wax dëgg yàlla liggéey bu ñuy def souvent dañu ciy jàppale jàpp na ne bii aussi au nom de la mairie au nom de la commune ñu ngi ñaan gendarmerie defal ñu si enquête bu mucc ayib ba teg loxo ki nga xam ne moo de wala ñi nga xam ne ñoo def lii en tout cas loolu aussi lu xaw a jafe la lu tiis la aussi ndax nawet dafa métti yéen aussi ñu ngi leen di gërëm ci liggéey bi nga xam ne moom yéen a ngi koy def ndax lii lépp yokk yaatal la rek ak wane réew mi fi mu toll tey dara du umpe kon nag aussi ñu ngi wax sëñ bi def ñaan moom aussi baatin bi ko yàlla may yàlla dimbali lii ñu xam li ko def ndax lii lu garaaw la ci commune waaye te ñun ñu ngi koy ñaawal bu baax
ndax yoon mën nga ne jox ne benn jeexital boo xam ne gendarmerie mënoon na cee sukkandiku am na fi. waaw loolu nag xam naa ne dana xaw a jafe tuuti ndax ñun liñ ci am ci pour sukkandiku mooy bi ñu ñëwee daal gis nañ lu mel ni mbaxana buñ tegale mu mel ni waa ji bi mu defee jëy ji ñi ko def génn nañ di daw bi ñu génnee di daw ci leen for mbaxana boobu aussi fekkoon nañ fi ay tànk mais nag comme li ñu wax rek lu ko woon photo mais heureusement photo wuñ ko mais loolu rek lañ ci am ci ay jeexatal ñaari mbaxana yu tegaloo yooyu daal gis nañ ko ci moom mu wóor na ni ak i tànk yoo xamante ni leer na nun lii jëfi doomu aadama la donc loolu moom firnde la. jërëjëf mbokk yi mooy li xew fii ci daara yi Serigne Alhaji Fallou Bousso Ousmane fii ci Colobane Saloum muy lakk goo xamante ne bii ni ñu ko waxee ci doomu aadama la sababloo ñu taal ko ginnaaw boo xamee ne dajji woon nañ baraag bi doon seet ay bagage fekkuñu ko fi ñu tegaat ci ay fan ñu ñëw fekk ngooñ mi tàkk ba jeex tàkk ngooñ moo xamante ne bii baraagu 8 mètres la nekkoon ñu duy ko ba mu fees tàkk yéen a jàkkaarloog doom bi loolu moo taxoon ñu doxantu ñëw fi ànd ko ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.